Bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim maa ngi nuyu mbokki jullit yi nga xam ne ñoo teew fii ci jotaay di ñaanal ñëpp jàmm képp koo xam ne fa nga jógee ba nga yàgg si yàlla na fi yàlla bindal aw yu jéego boo jéeg ba nga yàgg si rek bu ngeen ma waxee naa xam ne tuuti ci sama waaju danaa ci xaw a lool tuuti waaye li ma ci xam rek ma jaanee la ko message la mooy moom ndigal buñ ko joxee ndigal ne ko jàllale message bi rek li ko war rek na dëgëndeel ak xolam mu jéem koo jàlle sama waaju de mooma yàgg suma gat musuma génn sax dëgg ko mooma jàngale ñeenti bant la am benn la bu ci góor mi man yi la ñëpp ay jigéen la tund woowu xam nañ kan mooy Adama Ndiaye moom Bilal la en même temps imam la moo nekkoon foofu ci imaamu gox boobu jamono boobu ab rajo amul journalisation amul moom bu daan noddu kàddoom dafa daan àgg fu sooy ba 74 villages yoo xam si ñoo ëpp si ko dans la commune de Mbédiène ñoom ñëpp xamoon nañ kan moo Adama Ndiaye jamono yooyu ay gën war a am wol même jigéen ñi suñu daan wax dañ daan nañ xaar ba suñ Adama Ndiaye noddu salaatu ñu doog a jóg ñoom loolu lañ xam moom alxuraan la xamoon ak xasida Sëriñ Tuubaa ci la daan dund te ci la yaroon ak njabootam dëkk ba wàllu social lu mu ci daan mën daara ci jàpp ci lu mu mën ku jàmbaar la woon ci wàllu côté boobu te bu daan gis ay diggante yoo xam si dafa daan ñagas day daal di sol daalam jóg dugg sa dem sax da kenn du yëg mu dem réglé ko dem dir siwaat su fekkee ne problème la sax ak nit day jóg essage immédiatement daal di dem jégalu ko dafa baal ma am même fekkente ne yow yaa ko tooñ moom daan la jéggal moom loolu moo ab doxalin ci dëkk ba ku fa mas a am tudd ci tudd woowu lu ci bari ci dëkk ba moo lay tudd moo lay feral ñoo alxuraan donc mooy li ko ñor ku xam njaayeen famille xam ne lii moom mbaat ba wuyu na ko parce que ñoom leen ñor mooy diine islam yar ak yeete ci wàllu islam rek loolu lañu am ak jàkka ja baatam bu mujj li ma wax mu ne ma rek waay kër gi bu ñu jullee jàkka ja moom toujours booy wax ko mën a doon bu la fekkee na nga dem sa jàkka ji waaye la nga ko joxe ba doon moo ko si kër gi di ko fi jullee ndax foofu moo am aw yiw nga nekk si kër gi di ko fi jullee kon xam nañ ne ñun fu mu toog te fu mu yooyu de def naa ne kenn yëgu ko te man ñi nga xam ne maa fa nekk di doomam gën faa tuuti am na kër bu ñu xam si farañ ma teg ba jamono ji dëkk bi ne ci man sama loxo lañ ko delloosiwaat ñu jox ma ko te maa ko gën a tuuti ñëpp de confiance boobu la ñu am ci man ba jox ma ko lu ko waral ab yar bu baax kon boo juree ak njaboot da nga koy jéem a yar nga éduqué ko nga yar ko teg ko ci yoonu siraatal mustaqim nit ki bu ànd siraatal mustaqim am diine rek dara jomb ko kon nañ góorgóorlu bu baax ci suñ diine gi ñun suñ borom moo la ñu jox ñu gën cee góorgóorlu te foog suñu kilifa nit day am kilifa ak loo tuuti la nga fexe di am kilifa même sama mooy sa kilifa sa waajur jóg na fi am nga sa mag yow ñàkkuloo waajur am nga sa mag toog nga sa gannaaw mag rek lu la digal ak lu la tere rek jàpp jigéen ñi naka noonu ku ne daal naam kilif loolu laay dolli ci li nga xam ne loolu laa ci xam suñu Adama Ndiaye daal jëmm ju baax la woon te ku fonkoon mbokk la te bëgg na waa Ndiayeen famille lool te man a kontaan naa seulement sëñ Modou Ndiaye ba ma dugalee ci groupe bi am na ñu bari xaw ma leen woon fii tey mais présenté na ma ba ma gën leen a xam am mbokk comme ni ko ku baax kii waxee rek suñu dajee am ndaje nañ ne kii ak kii ñoo bokk lii yow kii moom nga bokkal ma nga dégg dëgg fan su fekkee la ñuy gën a mën a kon la ñu mën a gën a xamante maa ngi leen sant mut buri ñi nag sama géwël la ñoo bokk dëkk foofu boo déggee léegi mooy ma Ndiaye am na tuur moom maa ngi kii ak sama maam ñoom ñoo ko sañ jox sama waaju daana wax léegi gi dañ koy sañ booboo ak boor bu métti la woon tuur léegi li ko indi mooy booba yeneen dëkk yi ko xam ne ñoo ko wër suñu daan jël benn leget bu yélee bu ñu tëgg mooy maane kii bu doon tëgg waa dëkk yi ko wër dañu environnement bi dañ koy dégg na dañ doon wàlle jëpp tëggoo leget ma loolu moo di turu leget loolu mooy baatu ko saamu leget wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggalu ñëpp yal na yàlla defal jàmm dañ cee wax ak Cheikh Ahmadou Khadim waaw jërëjëf